asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu téléspectateurs yi ñuy seetaan ci Bantamba TV ak internetu Ken Bugul TV yëpp fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa tàllalati la samay yoxo di la ñaanal jàmm dellu siwaat naa ngir janoog doom yi borom bàmmeel bi Ken Bugul bu Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy Al Mourchid nu fas yéene waxtaanati ci xam-xam duggati ci mbóot yi nga xam ni sunu borom daxañ na ko ci kawnu bi mu doon ay secret yu nga xam ni du ñëpp ñoo ci am accès di wàllu mystique ñaari émission yi nu weesu ñu doon waxtaan ci wàllu gàncax Ken Bugul bu Serigne Moustapha Sy indeeti ci xam-xam bu riche macha allah tey nag daanu ñëw ci gàncax waaye ci yeneen anam Serigne bi balaa may sori rek ma nuyu la nga nuyoog ñi lay seetaan. sëriñ bi maa ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttan yàlla sama borom jërëjëf. jërëjëf may itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk waaye balaa may sori ma fàttali ñi lay seetaan ni jamono yi yaa ngi ci promotion gannaaw bi nga jotee ay yóbbante yu nga xam ni nit ñu bari def nañu ko wax ni promotion yi daal bu ñu sañoon duy gëj. ndax yàlla ak woyef gi nga xam ni am na ci moo waral nga ubbiwaat ay buntu promotion ci fin d'année bi mu war a jeex incha allahu taala le 31 décembre ndax mën nga nu wax fan la promo bi toll. waaw moom day ñu ngi tënku ci liñ bu jee wax keroog rek li tax ñu bàyyi ko mu jàll bokk na ci. wajal le 9 décembre ndax daaw le 8 décembre journée yaay la woon te la ñu soppi ko def ko beneen facette te le 9 lañ koy def incha allah su mu juumul leen ñu lay tombel mu bokk ci lépp loo xam ne rek dañu war ko teralee gor dañ ko def te yàlla kese tax donc la ma la waxoon tamit ne am na ñoo xam ne buñ soxlaa dund ak lekk ak naan am na ñoo xam ne dund ak lekk ak naan soxla wuñ ko ñoom wér lañ soxla am na ñoo xam ne wér soxalu leen buñ ci ubbeeku données yi changé moo leen ñor am ñoo xam ne données yi changé ñoru leen nekk ci jàmm ñoom ak seen soxla ñoo leen ni gënal yooyu yëpp buñ ko dugalee dafa tombé waat ak journée yaay donc moo waral promotion bi moo bàyyi ko mu continuer ndax yaay moo toll noonu ci man sànni ma bàyyi ma doxal. jërëjëf kon nag mu ngoog weer wi mi ngi soog a tàmbali incha allahu taala promotion bi dana dem ba 31 décembre ngeen profité ci balaa muy jeex sëriñ bi ku la xam la ci gàncax yooyu le da nga ciy composé ay produits yu wuute. bu ci nekk ak la ko tax a jóg nga am nag ay savon yu puissant ci ay jàngoro yu wuute ndax mën nga ñu wax savon yi le lan mooy seen njariñ. dafa am savon bu ñuy tuddee teggi njàqare ñu ko composé ak tóortóoru niima ay gàncax bii bi bokk na ci moom li ko tax a jóg mooy lépp li xeetu bëñ yàlla sarax na ko ci da koy dindi lépp luy xeetu yaram buy xasan wala yaram bu xam xobbeeku wala ñi nga xam ne ay meer gaynde lañ xeesal ba seen yaram yi yàqu kenn xamul du ñuy nuróoti fu mu ko fekk indi ci solution wala boog ñi nga xam ne dañoo yor ndoxu siti seen yaram di xasan fu mu ko fekk dina désactiver xasan boobu ba mu jeex tàkk ci kàttanu yàlla waaye en plus dafay toj liggéey dafay dindi yàqu-yàqu moom mooy savon teggi njàqare moom foofu la pouvoir am yem amaat beneen savon boo xam ne savon ubbi la mais nga bàyyi xel ne savon yii ma lay wax nii kenn du leen sango ak njàmpe yi ñu sango déedéet
njàmpe ñax rek la nit mën a sangoo boo ko xasee sangoo njàmpe ñax ba noppi da nga koy sànni ci mbalit njàmpe bi doo ko sangoo waat benn njàmpe bu nekk benn yoon lañ koy sangoo. savon ubbi bi moom it savon la boo xam ne tóotóor yi tobb yi ma la wax moo ko composé tobb caxat nga jëndee ko alxaakumu tàkkaasuru fa ngay yem tobb santan nga jëndee ko fa amaman sàqulat ma waa sinoxo tobb xay nga jëndee ko lem ji dang ji tobb sump nga jëndee ko buumu xaru ngénte tobb gëloo boobu garab boobu ñi ko xam fii sax xawul bëri nag mais garab la boo xam ne dafay xaw a nuru comme genre xottu butéel mais du nekk xottu butéel mais xobam mooy gën a ndaw xobu xottu butéel xobam day xaw a méngoo xobu limon moom it nga dem jëndee ko ak cere jun tay ba noppi araw bi nga koy jëndee boo leen composé ñoom ñooy ñëw liggéey savon bii ma la wax nga teg ci ak tomb badara Moussa ak yawma isin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awhaa laha yawma isin yasduru naasu assaata li yarawa ahmaalahum kan nag fa man yaxmal misxaala sharatin xayran yara wa man yaxmal misxaala sharatin sharran yara kon nag mastataax lu waaye am te yàlla tax moo tax ñu tuddee ko ubbi moom ci lan lay dox mooy yaram bu mu ubbi ci kàttanu yàlla wala jigéen bi nga xam dafa am difficulté digganteem ak boroom këram daaw na ci loolu ci def juboo moom noobu boppam la ci loolu bu baax njàmpe ñax ngay wut ñu wax la naka nga koy jëfandikoo mais loolu par PV day nekk bu dee tamit jigéen bu am karaas ci bopp wala kawar tëkku savon bële moo ci gën a gaaw ci teggi njàqare bi bu dee ñi nga xam ne seeni tànk dañoo xobbeeku ba nga xam ne pontu xaj na ci savon yi di dox ci loolu de mais bu dee ñi nga xam dafa bul seen tànk yi baaraam yi ci moom di xar di am xet fu mu ko fekk da koy dindi bu dee bu ubbi mi nag pouvoir am moom boo xëyee bala ngaa wax ak kenn nga borosu ci kàttanu yàlla journée boobu doo ci wax nit lu mu ne déet mais na nga fekk nga wax loo man yow it waaw moom bu ñu la waxee loolu nga dem fekk Moustapha Ndiaye nga ne ko waaw nga jox ma 10 millions ndax loolu ma kenn bëggul wax xam nga ne loolu mënul nekk donc bu dee sa diggante ak sa borom kër bala ngay tëdd dem songoo ko kër gi dina neex lool lu leer laa lay wax boobu sax la ëppee doole nag bu dee ñiy jaay njënd ak njaay doomu ànd ngay ut lay ko ñu wax la ni ñu koy booleeg moom mën na réussir mission bu ne waaye ci kàttanu yàlla sama borom ci prix yooyu c'est 63 900 francs moom la savon yi jar savon yooyu loolu lay jar 63 900 francs jaayi ñu ko ci mbedd jaayi ñu ko ci boutique parce que man a awma garab bu ñu jaay ci boutique lépp loo soxla suma kër gi nga koy jënd see ci kàttanu yàlla sànni ma bàyyi ma doxal mu ngoog kon nag gis ngeen ko savon yooyu le li mu dëxëñ ci ay secret bari na li mu mën a sauver ci doomu aadama itam kenn xamul nu mu toll kon nag mu ngoog damay wax ni savon yu le kër gu ne lu mu néew néew war na ci fàggu benn sëriñ bi ma ñëw ci reen yi may seen ndax mën naa xam lan mooy seen njariñ loolu mooy 639 muy façon ren yoo xam ne lépp jat moo koy jënd ak seq bu xonq ndax ñetti garab la bii jat moo koy jënd ak seq bu xonq bii jat moo koy jënd ak naat bu góor bu weex bii jat moo koy jënd ak awra bay bu góor ginaar naat awra bay bu góor moo waral ñu ñëw leen 639 ñoom ci lan lañu dox góor bi nga xam ne tële da koo dab góor bi nga xam ne awraam dafa nooy góor bi nga xam ne sëyam amu ci lu ko gënal
wala góor bi nga xam ne naqam buy tuur ndox dafay def ay séquence étape par étape mooy la ma waxoon fii ne ndax gis nga fas wuy tële gis nga mbaam buy tële gis nga nag wuy tële wala bëy buy tële bu tële rek dañ koo tàpp te nit nag kenn tàpp ko léegi fan la nit jaar bay tële mooy daa wàcc yoonam mooy comprimé yii ngeen topp moo leen di toroxal du leen jëriñ maanaam mën na laa jox résultat wu 10 minutes mais résultat 10 minutes yi mu lay jox dana lor ci yow 3 mois 4 mois yow amati résultat loolu dara jaru ko bu dee pompe yi ngay jëfandikoo moo yées pompe yi lan mooy seen objectif pour nga yàgg mais yàgg goo xam ne ci loraay nga la nekk amul njëriñ ren yii nag maanaam moom dafay dox ci biir sidit yi nooy njaflax mu nettoyé ko ñëw féete ba li nga soxla fu na coupé nga mën a battre waaye ci kàttanu yàlla beneen ba mooy ñi nga xam ne seen walax njaan dafa doyut dafa faible dana ko jëfandikoo am na ci solo mais bàyyil xel ne ba tey 639 jigéen da koy jëfandikoo waaw mais bu koy jëfandikoo moom du jël ñetti ren déedéet benn garab rek la ciy jël am na garab bu ñu koy composé jox ko ko ci salgus dañ koy liggéey ak benn tomba xasan da koy togg supp laa wax la koy togg bu amul yàq bu koy lekk day togg dëju ñan ñoo ko moom mooy ñi nga xam ne def nañ ab temps doom tëleen wala ñi nga xam ne toog nañ ab diir maanaam diggante bi ñu amee doom ak léegi ba tey wala bi ñu defee planning ba tey dañoo am difficulté pour gisat mbaax waaye moom du dox ci règle bu am difficulté du dox ci loolu de pour ñi nga xam ne seen règle dañoo am ay difficulté boobu luy jot na bi moo koy traité ni muy produit bu noir boobu moom lañ liggéey ci wàllu was-wasoor te moom sax doxul ci loolu dongu kon ba tey ren bi bu dee jigéen bi ma lay wax nii benn la ci jël mooy ànd ak tomb xasan bi ma la wax ak garab yi ñu composé ak salgos bi mu ànd ak yàpp bi nga xam ne du am yàq ci kay jëfandikoo dafay dëju muy toog ràcc ay tànkam tiim mbool bi ci kàttanu yàlla kenn mënul fexe doo tiim sa njaboot waaye na fekk tamit sang tamit lam yor doy moo tax ma ne la woon fii bu difficulté amee entre les deux d'accord mu ñu ne kenn mooy dem faju ci kenn ngi toog xaar parce que wañ gi fa mu dam moom yàlla rek a xam kooku kenn waru ko jiiñ sa morom sànni ma baagi ma doxal. mu ngoog yéen a ngi suivre jàmbaar ji doomi borom bàmmeel bi kenn bëggul ba Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy tey nuy waxtaan ci produit yi nga xam ni daf koy liggéey ci loxoy boppam te benn bu ci nekk du benn jàngoro rekk lay faj waaye mën nga lim ay jàngoro yu bari ci doomu aadama yu nga xam ni benn ci produit yi rekk daf koy saafara macha allah sëriñ bi am na produit boo tuddee luy jot na mooy lan ak lu muy faj. liy jot na ñaari partie la dafa am bu ñu liggéey ci cour à part muy cour bi nga xam ne day dëbb maanaam cour bu ñu soqee ba mu damm moom lay dajale ba am ci benn nombre bi bu dañ koy lakk à part am na yenn secret yuñ koy mooñaale ak moom boole ko ak doomu bisaab bu wow bisaab bu xonq doom bi saaf ko ba mu nekk comme genre café boole ko doomu mbante maare ak doomu lowo ñoom ñeente ngay composé mooñaale ko ak seeni tobb seeni secret yooyu doxul ci dara lu dul lépp luy jàngoroy biir kàttanu yàlla da ciy indi solution moo xam cancer moo xam hépatite bi sonal nit ñi moo xam suukar boo xam ne normalu ci yaramu nit moo xam ñi nga xam ne seen yaram dafay xasan ci biir rek di xasan moo xam ñi nga xam ne lekk mënuñu lekk lu bari wala buñ lekkee tuuti suur wala ñi nga xam ne mën nañu toog ab diir dem toilette di leen të en plus seeni biir di gonfale rek
yooyu nag bu fekkee yoo xam ne maanaam lekk rek yi ngay jëfandikoo moo ko def boo ko fekkee da koy sàkkal pexe bu fekkee nag maanaam noob da cee bokk du ko def du ko dindi de moo tax taamu ma joxe nit garab te du ma ko consulter parce que man maa wax rek ne ma lii moo may métti ma dégg la man ma dem ñu ne ma lii métti lii moo ko def maanaam wëñ gi fa mu dem moom fa ngay dem dindi ji mais bu dee yow da nga base bu rek ci li lay métti ma jox la ko mën naa laa jox garab du la jox résultat nga ne pourtant kii de ak coowam li bëri yëpp jox na ma garab mais jàllul fekk loo cof la li nga cof ak li nga téye du benn te man taamu ma faj di cof damay téye faj yàlla ci leneen donc beneen partie bi danañ ko liggéey ci gën à part ak renu was-wasoor gën à part mais gën boo xam dañ koo dëbbee ba taat bi faq lay nekk nga rax ci renu was-wasoor nandal leen ban nand nga lakk leen ba pare nandalaat ko ak leneen ñoom it yàllaa ngi dox ci mag bi dem ci yenn at yi 50 ans jëm kaw doo gis ci nit ñi am ñoo xam ne seen yaram duñ gaaw a màgget mukk doo ko faral gis ci nit ñi am na ñoo xam ne noo leen fekkee ren déwén noonu nga leen fekkee wat seen yaram bi soppee ko mukk yooyu dafay raxas deret maanaam lépp li xeetu neer wala xeetu jafe-jafe ci wàllu yax wala xeetu fatiguement boobu dafa sonn ci yaram nit bët parce que nit dina sonn coono koo xam ne da nga xam ne kii màgget jotul ci moom mais coono ko jàpp spécial ci loolu lay dox waaye tamit dana renforcer waale wàllu kattan ci biir néegu góor dina tax tamit booy lekk bu doon libre la ñu sóor booy ba ñuy sóor kilo da ngay lekk de waaye bu dee ñi nga xam ne yàlla da leen a nattoo feebaru yuqeelu moo ci gën a gaaw ak yuqeelu gu mën a nekk nag lan mooy def yuqeelu fekkee ne njawe ni ñoo koy def bu dee tamit beneen côté ñi yor wàllu asma daf ci am doole lan mooy indi asma dafa am ñaari paar benn ci wàllu deret la beneen paar bi wàllu sayatine la paar bi sayatine di def moo tënku ci wàllu noyyi bi ngay noyyi daf ci am paar bu mu xam ne ko occupé teew te ci njabootam nga bokk donc lumb boobu nekk foofu bu ñëwee da koy pousse désactiver ko mu pousse dem am day mel ni saabu boo def ci biiram ndox bu defee 10 minutes lu muy def gajaf noonu la koy def waaye moom doxut ci wàllu jigéen déedéet maanaam bu mën a jigéen mooy jigéen bi bëgg am njaboot wala tellement wàllu njaboot doxut ci loolu de yii ma la wax nii nag muy góor oo jigéen dana ci dox bu dee bële di kuur bi kese moom moo am sañ-sañu dox ci wàllu jigéen ci côté bële na leen mais à part ça du dox ci beneen côté bu dee was-wasoor bi ak gënd bi nag lépp yëfi góor la amul yëfi jigéen góor gu dëgër maanaam téye sa forme ba ku la gis ren déwén noonu lay gisee waat mais am na ñoo xam ne boo leen gisee ren déwén boo leen gisee doo leen xamee waat coono mën na ci nekk mais tamit yaram dañ koy defar sànni ma bàyyee ma doxal. mu ngoog kon nag jaajën jëf yéen téléspectateur ak internautes yi nuy seetaan ma fàttali leen ni doomi borom bàmmeel bi jamono yi dafa nekk ci promotion xam ngeen ni mësul jóg ci di partager ak askan wi li ko yàlla jagleel ñi nga xam ni dañu amee jafe-jafe ci seen wàllu yaram wala ci seen famille mbaa ci seen bërëbu liggéeyukaay te ñàkk a mën seen boor ndax seen loxo jotul seen gannaaw moo waral kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy di def ay promotion ngir yàlla ak woyefal mbir yi sëriñ bi ma gisaat ay saaku yu fees dell ak cuuraay ndax mën nañu xam façon cuuraay yi nga xam ni am nga ko ak luy seen njariñ. cuuraay yooyu da ci am yoo xam ne ñi nekk ci biti réew ñoo leen moom mooy réew boo mën a nekk billet xaalis bi gën a mag ci réew mi moom nga koy tibbee di ko suuroo boo paree defaat sa poos maanaam nit du la jox lu ndaw lu mag rek ngay téye
waaye moom it dañoo am sarax waaye moom it dañoo am seen sangat mais nit mën naa def ak man 4 ans 5 ans sax du ma la ko jox mais ñoom ci wàllu umute ak wàllu këyit rek la ñu dox ñu ngi ko liggéey ci ndéefu nag was-wasoor gi sax ci xorondom ngeer gu sax ci xorondom garab yu sax ci kaw jànj juróom-ñaar lu bokkut bu mën a nekk baax na mais bu dee sexaw mooy li gën yoo xam ne ci kaw jànj lañu sax ngeer bi ñëw ci xorondom was-wasoor ci kaw xorondom ñoom ngay composé ak ndéefu nag secret fa buxta la si kafara ak ay quelques cuuraay ak ay quelques parfums ñooñu pour ubbi rek ak am amaleen tax a jóg waaye nag ci kàttanu yàlla sànni ma baagi ma doxal. jërëjëf yéen a ngi jàkkaarloog doomi borom bàmmeel bi kenn buggul bu Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy ma fàttali leen ni yow mi ko soxla ay mbiram consultation moo ca jiitu foo mën a ne ci réew mi ak bitim réew nag mën na la defal consultation wooteel rek ci numéro yooyu ngay seen ndaw ya ngay jot daanu la taxaw incha allah. sëriñ bi day li nu cëral ci waxtu daanaka jeex na gannaaw produit yi nga xam ni waxtaane nañu ko may wax ni nag produit yi nga xam ni moom la kenn bëggul bu sëriñ Moustapha Sy di faral di composé kenn mënu ko waxtaane ci benn bés moo waral nu jël ci quelque rek beneen jamono incha allahu taala daañ ci dikkaat ci yeneen i yaatal sëriñ bi gannaaw bi ma taftal ci actualité ñu yëkkati jotaay bi la ca gën a fes di assemblée nationale installé nañu seeni député daal dinañu tànn El Malick Ndiaye muy président wu assemblée nationale bi ndax yaa ngi ko doon suivre ak noo ko jàngate non jotuma koo suivre rek ndax fekkuma woon sax Dakar ndax man li may toog bëriwul ndax maa ngi woon ci ay liggéeyu jaamur yoo xam ne yooyu mënoo ko liggéey ci biir dëkk bi baa ngay génn dina soo ñëwee ba am temps parfois guddi gi dinaa toog di xool yenn yi gis naa ne yàlla sarax na ko El Malick kon kay sédd nañu Jolof Paar yàlla na ci tamit yéen ba oyof ci moom toy ma ne yàlla na yéen ba oyof ci moom toy te régime bi tamit yéene yu ñu am yàlla teg lépp ci loxo incha allah waaye lu mën a xeeru ñoom ñu bàyyi xel ne maanaam courant bi war nañ cee wax ak sénégalais yi métti na trop dund gi cher na trop malgré nag d'accord na yàq-yàq yu bari na trop ci réew mi di ko yàq mais solution yi lu mu gën a gaawee gaa yi jël ñiy jooy métti nañ trop yàlla rek moo yor saafara nag yàlla na leen yàlla gunge ban saafaraal seen bopp ci leeru yonent bi sànni ma bàyyi ma doxal. incha allah ngoog xanaa rek sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen. ndax tey sargal Mawlaay Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha comme am yàlla raw wa maa saalika alaa llaahi bi aziiz salaamun aleykum wa rahmatullahi taala. sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu sëriñ Moustapha waaw. ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul sëriñ Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ni ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul
walla bu koy def nag day fekk yëguma ko